kontaan rek ndax boo xoolee lii rek da nga xam ne lii yërmande suñu borom kese la te yow mi sa bopp sax boo xoolee di nga xam ne lii liggéeyal baay rek a wóor liggéeyal nit diine kese moo wóor moo tax man dafa bàyyi ma xaw a tàng côté boobu. ah gàmmu gi moom macha allah neex na trop macha allah neex na trop mais bii nag moo raw moom. ñun daayira Baye Thiam Tatarona unité 11 24 waaw ñu ngi lay siyaare ñëpp lii yëpp pour gan yi la du pour ñun pour gan ñi la dañuy toog di indil gan ñi xam nga gan neegu jógoon fu ne mënoon nañ ko yem suñu dal waaye déedéet Baye Niass lu ñuy santaane bis bi ñu ko ci jàppale kon dañ ci war a jàppale suñu sëriñ ñu ngi koy jéem nat waaye yàlla nag yàlla gën a mën loo barke Seexu Tiyaan barke Seydina Ahmed. waaw Médina moom dafa nekk dëkk boo xamante ni saa boo fi duggee rek sa xol day neex sa xol day féex macha allah di dëkk boo xamante ni dëkk bu sell la di dëkk xam-xam waaw ndax fépp xam-xam booy wër rek boo ñëwee Médina da nga koy fekk waaw loolu wax dëgg yàlla sant yàlla ba alhamdulilah.